salaamaaleykum samay soppe sama waa dëkk ak fépp ci àdduna bi maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen sant ci yàlla bi nga xamante ni moom mooy borom yërmande mbokk yi duñu tàyyi mukk di leen gërëm ci ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi déglu émission bi jëm ci xalaatal ci sa mucc ak réew moo manti nekk ak béréb boo manti nekk suñu nuyoo ñu ngi lay nuyu ci nuyu yi nga xamante ni nuyu yi gën te di la jox cër ak sa wàccuwaay te di la gërëm bu baax a baax ci déglu bi te di ñaan yàlla ubbi sa xel ak sa xol nga mën a ràññee li nga xamante ni moom la la bëggal muy mucc gi ngir yàlla ti mën laa barkeel ci béréb bi nga nekk wéy di la sàmm te di la aar saa su nekk waaye tamit nga mën a gaawantu ci waxtu yi gaawantu ci bisi gaawantu balaa jamono ji di wéy ndax sa mucc am na solo lool ci kanamu yàlla mbokk yi tey dinañu wéyal suñu njàngale ba tey ni ngeen ko xamee ni ñu ko dooree woon ci njëlbeen ga gis nañ cosaanu Yeesu gis nañ dundam bi mu nekk ci kaw suuf li mu doon def saa su nekk gis nañ ay nettal yu bëree bëri te dinañ ko topp ba baa ñu ray ko daaj ko ci bant mu dekk ak lu waral ñu ray ko lu waral mu dee lu waral tamit mu dekk kon bu ngeen ñu may noppi topp ñu rek da ngeen gis bu baax dundu Yeesu mu wuute lool ak ñeneen ñi nga xamante ni dañuy wax ay yonent lañ waaye moom mooy musalkat bi mbokk yi déglu li kàddu yàlla wax fii Yeesu dafa faj ñaari gumba gannaaw fii Yeesu mi ngi woon ci kaw yoon mu ne gannaaw loolu Yeesu dugg Yeriko benn dëkk la woon bi nga xamante ni mi ngi woon ci wetu Yerusalem jamonoy Bani Israël foofu lañ daan defee ay sarax waaw di fa rendi li nga xamante ni mooy ay mala benn dëkk Yeriko te mbooloo mu bari topp ko fekk ñaari gumba toog ci wetu yoon wa bi gumba ya déggee ne Yeesu di jaar ñu daldi yuuxu ne ko sang bi yow sëtu Daawuda bi yërëm ñu waaye nit ña gëdd leen ngir ñu noppi teewul gumba ya gën a yuuxu naan sang bi yow sëtu Daawuda bi yërëm ñu noonu Yeesu daldi taxaw woo leen ne lu ngeen bëgg ma defal leen ko ñu tontu ko sang bi na sunuy bët ubbeeku noonu Yeesu yërëm leen laal seeni bët ñu daldi gis sa saasa topp ci moom mbokk yi li moo xew gannaaw ci ko yoon bi Yeesu Kirist nekkee ci yoon bi war a dugg Yerusalem ngir fa nga xamante ni lépp luñ bindoon ci mbind mi foofu la war a matee foofu la ñu war a jàppee Yeesu daaj ko ci bant fitnaal ko fa la lépp naroon xewee moo waral Yeesu mi ngi woon ci yoon bi muy dem bay waaj a dugg Yerusalem benn dëkk bu ñuy wax Yeriko foofu am ñaari gumba yi nga xamante ni dañoo toogoon ci wetu yoon wi ñaari gumba yooyu li tax ñu toog ci wetu yoon wi seen gumba la jamono booba tamit nit bu masaana am yenn feebar yi li ko mel ni gaana gumba ay lafañ yooyu yëpp ay làgge dañu daan muuroo li nga xamante ni moom mooy mbalaan mu rëy toog ci wetu yoon wi di yelwaan noonu daawu jaxasoo ak nit ñi jamonoy Bani Israël la yenn feebar yi bu la dalee noonu waaye maanaam gumba yi jot nañoo dégg Yeesu bu yàgg waaye amunoon jot ngir àgg ci moom wala mënuñu woon a dem ci moom wala amuñu woon may ngir mën a àgg fa kanam Yeesu ngir jàkkaarloo ak moom waaye bi Yeesu di romb foofu noonu fi nga xamante ni fa la gumba ya toog ñu daldi yuuxu naan sang bi yërëm ñu sëtu Daawuda bi yërëm ñu waaye nit ñi mbooloom ci boppam di leen gëdd ngir ñu noppi xam naa naan bu leen tànqal nit ñi noppi leen waaw doomu aadama rek waaye Yeesu gumba ak ñaar ñi daf ko soxaloon lool ndaxte gumba yi yuuxu nañ ba bàyyi Yeesu di leen dégg maanaam bés booba moo nekkoon seen bés Yeesu bu fa jaaroon dootu wàññeeku waat foofu la waroon jaar ngir dugg Yerusalem seen bisu mucc la woon bis bi nga xamante ci la leen yàlla naroon a féexal goreel leen wéral leen moo tax dañoo def lépp ngir yuuxu pour Yeesu man leen a dégg mbokk yi moo tax gannaaw bi leen mbooloo mi gëddee gumba ya gën a yuuxu naan yow sëtu Daawuda bi yërëm ñu noonu Yeesu daal di taxaw Yeesu ci moom daal leen dégg daal di taxaw daal leen di woo ñu fees dell ak mbégte xam naa daw jóg bërët moo xam seen gumba googu gisuñu woon waaye ci lu wóor na dañoo jóg ak ngëm commencé dox jëm ci Yeesu
noonu Yeesu laaj leen lu am solo, lu ngeen bëgg ma defal leen ko, lu ngeen soxla ci man, lan mooy seen jafe-jafe, lan ngeen bëgg. noonu ñu tontu ko sang bi na suñuy bët ubbeeku. gumba yi benn jafe-jafe rek lañ amoon, mooy dañoo bëggoon a gis ni ñëpp. yow ak man mën naa musuñoo am jafe-jafe gis, waaye xalaata nit ki nga xamante dafa toog wala juddoo gumba gisut, du xam dara wala lu àdduna si di nuru. kon jafe-jafe boobu moo leen yóbboon ba ci toog ci wetu yoon wi di yelwaan, waaye du woon xaalis moo nekkoon seen jafe-jafe, waaye seen jafe-jafe moo nekkoon dañoo bëggoon a gis ni ki ñoom ñëpp. waaye xoolal li xew gannaaw bi Yeesu ubbee seeni bët ca saasa ñu topp ci moom, toogaatuñ fa mukk di yelwaan. noonu tamit la ñu mel. yàlla bu ñu wéralee wala yàlla faj ñu, soxlaatuñu toog ci béréb boobu, waaye dañ fay daal di jóge. maanaam jafe-jafe bi ñu amoon wala li ñu dalal moo waral ñu toog benn place, tënkuñu benn place ba mënuñoo doxi suñu soxla, mënuñoo dem fenn. waaye gumba yooyu bis bi ñu jote wér ci la ñu daal di jóg topp ci Yeesu di ko màggal, toogaatuñ fa mukk di laaj xaalis. waaye seen jafe-jafe du woon xaalis, leen rek lañ soxla woon mooy dañoo bëggoon seeni bët ubbeeku, dañoo bëggoon wér ni ki nit ñëpp. kon yow mi may déglu, lan mooy sa jafe-jafe tey jii? maanaam am nga problème bu rëy, jafe-jafe wala feebar, wala jafe-jafe ci sa famille, wala jafe-jafe ci sa wàllu wér-gi-yaram, wala jafe-jafe ci lu mu mën a doon, wala ci rab yi wala ci leneen lu mën a doon. waaye jàppal ne bis boo yuuxoo jëmale ko ci Yeesu, jàppal ne bis boo ko wooyee ak woogu ànd ak li nga xamante ni moom mooy woogu dëggu ci yow, ni ko gumbi defee woon, woogoo xamante ni doo faale kenn wala doo xool kenn, jàppal ne Yeesu Kirist taxaw na tey jii ngir déglu la, déglu sa naqar ak sa coono, te dina la laaj lan nga bëgg ma defal la ko. waaye na nga wax li nga xamante ni moom mooy sa jafe-jafe, sa saafara, li nga bëgg Yeesu Kirist defal la ko. Yeesu noppi na ngir déglu ñëpp ñi nga xam ne dañoo yuuxu naqar jëmale ko ci moom, ndaxte dafa bëgg doomu aadama yépp te amul xaajal ak seen, du gënale kenn. waaye ñëpp a tax mu ñëw ci kaw suuf, ñëpp a tax tamit mu naroon a joxe fii dundam, nekkoon ci yoon ngir dem. waaye gumba yooyu daf leen wéral. maanaam yow tamit amoo jafe-jafe xaalis, waaye maanaam mbir bu doy waar mi ngi lay sonal. Yeesu Kirist ak moom lépp mën a nekk. li nga war a def mooy wóolu ko rek, yuuxu ci moom rek, yaakaar ci moom rek, xam ne moom rek moo la mën a wàllu ni ko gumba yi defee woon. waaw gumba yi bis bu ñu déggee Yeesu ne moo fi jaar, dañoo def lépp ngir jot seen wér, ngir mën a am tane. te Yeesu wéralu leen rek yem ci, waaye tamit am nañu mucc, baal na leen li nga xam te moom mooy seen bàkkaar. te it ñoom ràññee nañ ne Yeesu moom mooy almasi bi, mooy dëgg bi, mooy musalkat bi. sëtu Daawuda bi yërëm ma, loolu dafay tekki ne Yeesu Kirist maanaam yërmande gi mu am ak nopp woon na ngir yërëm gumba yi. kon yow mii tamit tànk waxoo Yeesu sa jafe-jafe, wala nga toog benn place ak wala ngay soofantal, waaye ngëm da nga koy wane. gumba yi dañoo wane seen ngëm ci yuuxu continuer di yuuxu ba baa Yeesu di leen dégg. kon gëmal rek yow mi nga xamante ni yaa ngi déglu tey, te ñaan Yeesu te yuuxu jëmale ko ci moom, te xam ne moom dina la faj. waaye na nga jiital ngëm. Yeesu Kirist li ko tax a ñëw mooy yow ak man, ñun ñu néew doole ñi nga xamante ni dañoo feebar, ñi nga xam dañoo nekk ci naqar, ci tiis, ñoo tax mu ñëw ngir féexal leen. Yeesu Kirist ñëwul benn yoon ngir ñu am alal pour ñu rëy ñi, déedéet, waaye nguur yàlla dafa tàmbale ci ñu oyof, ñu suufeelu. kon njëkkala suufeelu ni ma ko doon waxee oyof, waaye tamit bul xalaat ak li nit ñi mën a wax, waaye wékkal sa ngëm gépp ci moom te yuuxu jëmale ko ci moom. noppi na ngir déglu la. jërë ngeen jëf, maa ngi leen jox dig daje ba njàngale mbii di ñëw, di ñaan yàlla barkeel leen ba beneen yoon.